xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mansour Faye di ancien ministre de la République ci régime président Macky Sall ginnaaw bañ ko téye woon le 6 mai 2025 bi ñu génn te mu daal di am ci kaso bi lu tollook 114 jours maanaam presque 4 mois kookee am na lu yees ci ay mbiram si li ni mel coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Mansour Faye dañ ko topplu woon jëmale ko ci fonds force Covid 19 bi ndax dañoo gisoon que ne dafa amal ay surfacturation yu toll ci 2 milliards et quelques li ni mel nag moom moo sababoon le 26 mai 2025 bi ñu génn ñu teewoon kookee di Mansour Faye tëjoon ko ci kaso bi. si li ni mel Mansour Faye ñoo ngi ko doon toppee détournement de deniers publics, escroquerie portant sur des deniers publics, corruption, concussion, blanchissement de capitaux et prise illégale d'intérêt. li ni mel lañ jëloon daal di koy teg ci ay xeetu tuuma ci ndodd kookee di Mansour Faye waaye ci coow loolee nag kii di Mansour Faye ba mu demee woon ci haute cour de justice dañ koo déglu woon rek ci forme bi ci mbir moomee te li ni mel moom moo sababoon ñu téyewoon ko tëjoon ko ci kaso bi. léegi nag suba waa commission d'instruction bu haute cour de justice ñooñee ñoom ñoo convoqué waat kii di Mansour Faye ngir mu daal di taxaw ñu daal di waxtaan jëmale ko ci fond bi carrément réellement lu sabab ñu daal di koy topp jëmale ko ci surfacturation yooyu nga xam ne ginnaaw bañ ko estimé daal dinay tolloog 2 milliards ak lu topp. kon kii di Mansour Faye suba ci lundi gi dina dem daal di jàkkaarloog waa commission d'instruction bu haute cour de justice daal di layoo jëmale ko ci dëggantaan lu sabab ñu daal di koy topplu ba noppi daal di koy tëj ci kaso bi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.